Ousmane Sonko damay laajte ndax bis bu la yàlla joxee nguur ndax pare nga pour démissionner sa parti. su yàlla defoon ma nekk président de la République du ma démissionner sama parti waaye dinaa démissionner ci présidence parti bi moom ci laa bokk ndax ñaar yooyu bokkul. bokk ci parti ak jiite parti dootuma ko jiite parce que président de la République warul am jotu parti jiite parti bi am solo mooy suñu ressource naturelle. li Macky Sall def moo nguuram di jaay suñu ressource naturelle ci caaxaan ci Mali foro tey am nañu capacité boo xam ne suñu ressource naturelle moo tax ma ne man de su ma yàlla dénkoon réew mi contrat yi fi nekk yépp ci pétrole ci or ci zircon dañ koy renégocier ko bëgg di nga renégocier ko bëggul di nga renégocier parce que askanu Sénégal a gën a soxla loolu ko ñooñu te lañ fa mën a am na solo soo xam ne boo ko booleeg li ñuy am ci ressource naturelle tey su ñu nee budget 3 000 et quelques milliards dans 3 ans 4 ans 5 ans mën nga ne budget 7 000 milliards man maa la ko wax lii ma wax nii Macky Sall day xëy di leb rek dugg ci avion balaa may dee Amadou Ba ñëw assemblée ne soo gisee ñu leb c'est que dañ ñoo wóolu mais ku ñu sànni amu soo nga gaaw di ci mat tubaab bi xam nañ ne am nañu pétrole am nañu gaz am nañu or am nañu dinañ la lebal di la dugal ngay yokk sa service de la dette tey weer wu ne mun naa ne 30% suñuy recette dañ koy faye bor pour dem lebaat suul bukki sulli bukki ci loo xam ne amoon nañu capacité fii daal koy joxe maye ko li ma la mën a wax ci li ñuy liggéey ñun man li may waajal dama la bëgg wax ni suñu vision dañ koy segg ñeenti pàcc bi ci njëkk te ëpp solo mooy les ressources gis nga gouverner li ci gën a yomb mooy defar ay infrastructure ak tabax ay yoon ak nangam nit suñ la yow da nga yor kër boo ñëwee sa biir kër ne dama bëgg a def dara li ngay njëkk a posé wu koy comme question mooy ban ressource laa am lan laa yor ci xaalis pour mun koo def ak su dee yoruma xaalis fan laay jëlee ji xaalis parce que loolu mooy laytaayu yépp dégg naa ñi naan Sonko parle beaucoup de fiscalité may leen da ngeen xamagul lu xew fiscalité mooy lépp nga teg ci ressource naturelle teg ci monnaie doog ci teg dette les ressources te loolu mooy li ñu njëkk a raté Sénégal débat sur les ressources amul Sénégal donc les ressources d'abord parce que su ressource doyee rek la ca des yëpp day yomb te Sénégal am na capacité ressources yoo xam ne mais yàlla may nañu loo xam ne macha allah ma jël les 4 points yi ma wax noonu rapidement tënk ko premièrement fiscalité man dama bokk ci ñu gëm ni atteindre guñu le quart de nos capacités moo tax su ma déggee monsieur le ministre vraiment félicitations budget bi yokk na recette fiscale may leen bu leen xamu leen sax lu xew parce que li ñu bàyyi ci ay niche fiscale muy li nga xam ne ci code bi la nekk déjà rapport dépenses fiscales yi wane na ni lu ëpp 500 milliards la ñuy perte ci année ci ay exonération yoo xam ne baaxut lañ ca doon séentu amuñu ko ñaareel bi mooy li ñuy wax les mauvaises pratiques te am na yu ma ci junj léegi corruption amnistie fiscale ak yu ñàkk fay yooyu ñuy def nga xam ne lu muy jural Sénégal kenn xamul lu mu toll ci musiba ñetteel bi mooy jox administration yi moyen ñu liggéey te ñu génne leen ci politique tey impôt et domaine plus de 100 milliards de gap la ñu def sur 2003 directeur général baa ngi Medina di politique directeur des domaines ma nga Louga di politique te ñu dara dul politique ak réélection de Macky Sall te soo jàngatee PSE da nga gis ni ñoom modèle substitution des exportations la ñu nekk modèle boobu musul dox fenn ci àdduna kon jox naa la suñu modèle mooy li ñu gëm mooy nañu fexe ba li ëpp li ñuy soxla nañ ko produire d'abord Sénégal mooy li ñu wax léegi ci ginaar yi noonu nga ko amee ci ceeb bi noonu nga ko amee ci pomme de terre noonu nga ko amee ci oignon bi ci leneen ak leneen loolu askan bu ko mënul produire mais dellool caabi yi ne gars yi kaa leen coloniser ma li ëpp li nga soxla na nga fexe ba produire ko ba yow importation yi da nga koy substituer da ngay dem ba lu néew ngay importer boo demee ba egg benn stade bi ba renverser un peu ngay doog a dem nag ci substitution des exportations ne léegi jàpp naa ni ci diggante boobu jot naa liggéey loo xam ne am na socle industriel parce que loolu lu am solo la amul réew bu mus a développé te amul industrie amul Sénégal amul industrie laaj naa ko à l'Assemblée nationale ma ne ministre des finances lan mooy seen politique industrielle bi ngeen fi ñëwee ba léegi amul benn industrie bu ñu defar Sénégal tey fi nekkoon yëpp loof nañu barki démb ngeen inauguré en grande pompe usine textile à Thiès tëj na wala su tëjul it liggéeyul
lan mooy